Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yen mbokki julit yi, yen mbokki talibé yi ma ngi len di nuyu. Man Mohamed Mustapha Mbaye. Dekk Touba Daru Alimul Khabir Ngoloj commune Sibassor. Buma jitalé kaddu yi nuyu nak amna kaddu yu ma wara toftal gannaaw nuyu bi mo donit luma yittel jëm ci kaddu yi leral. Ndax suñu borom dafa def commune bi ñu nekk di Sibassor. Mu am luñ ñu tuddu té lañ ñu tuddu diglé wuñu ko taggu wuñ ñu ci té doonu ñu ci dara loolu nak bu amé bu ñëk ko dana warit ñu léral ko ba ñëpp yëk ko loolu moy tuddu nañ ñu ci liste yi ñun nak fi ñu nekk muy commune Sibassor ak fudul commune bi wayé li ñuy wax dafa jëm ci commune bi ñi nga xamni ñom la yalla tek sel loxo ci commune bi ñu yoré ko jamm rek lañu sétt ak ñom ñu ngi rafet la li jëme ci ñom jox nañ ñu cër nangul ñu fiñu yalla fété li ñu jox nañ leen cër nangul leen ko fi nak ñepp fi ñew ñi jité commune bi dañ fi ñew waye mbolém ñi nga xamné yit ño fi nek té yëngu ci loolu soxla commune bi dañ fi ñew dañ fi dëkk di siaré di wax seenu bëgg bëgg di sakku ñaan ñu di leen ñaanal waye nak and ak lolu lepp nak lu jëm ci poste wala yu ni démé du suñu bëgg bëgg té soxla wuñu ko jox nañ ci rit ñinga xamni ñoko bëgg ndax ci réewu démocratie lañu nek té ku nek am nga sax bëgg waye dal limay léral bëgg ñëpp xam ko moy lolu diglé wu mako tayit defuñ ko ci sama ndigal tay doonuma ci dara lolu nak may kaddu yi nga xamné bëgg na jotaliko bu ñëpp xam ko duma ci guddal nak ki nga xamné moy jël xibaar bi di elu muy elu ndjay mang koy sante bu baxit ndax jumtu way bi nga xamne saytu nako bu ubi site bo xamne kenn ku ci nek bo amé xabar bu la yittel man nga ko ci jalle ba ñepp jot ko kon momit gis nañ ne taxaway bi mo wara am ci fim filter def nako ci luy jëmi rew mi kon nak mom japp ñam jappalat ci liggey bobu ñom ñepp ma ngi len di sante te di len ñaanal di ñaan yalla def jamm ci rew mi wala doli jamm ci rew mi te bolenu ko doli xiwal ci rew mi te bolenu ko ñom ñi tamit di yëngu ci li té alu jité ko fi mang koy sante diko ñaanal assalamu alaykum wa rahmatullah.